Jant bi FM 95.2. Ceeñeer FM 88.6. FM 94.6. Chers auditeurs, bonjour et bienvenue sur le réseau DTL. Tout de suite, le flash d'information. Sokhna Faty Mbacké à la présentation, à la partie technique, Abdoulaye Samb. Le porte-parole du gouvernement, Oumar Gueye, a rappelé que la loi sur le parrainage, adoptée en 2018 au Sénégal, est conforme à la Constitution et à la législation sénégalaise et que ce parrainage a été évoqué lors du dialogue politique et a aussi fait l'objet d'une loi à l'Assemblée nationale. Du point de vue de la légalité, le système du parrainage est légal. C'est ce qu'a déclaré le ministre des collectivités territoriales, du développement et de l'aménagement des territoires. Sa déclaration intervient après la demande de la Cour de justice de la CEDEAO de suppression de la loi sur le parrainage. Le syndicat des inspecteurs et contrôleurs du travail et de la sécurité sociale a tenu un point de presse 29 avril 2021. Les syndicalistes demandent plus de considération de la part des tutelles, à savoir le ministre de la fonction publique et celui en charge du travail. Ils réitèrent leurs revendications, dont la nécessité d'améliorer les conditions de travail et de traitement des inspecteurs et contrôleurs du travail et de la sécurité sociale. La semaine dernière, les étudiants de l'université de Thiès avaient manifesté devant les sphères ministérielles de Diamniadio. Ils dénonçaient parmi autres un manque de salles de classe, d'infrastructures d'accueil. Le ministre de l'économie numérique et des télécommunications, Yankhoba Diattara, s'est rendu à cette université pour s'enquérir de la situation et leur apporter le message de solidarité du chef de l'État Macky Sall. Selon le ministre, toutes les dispositions sont à pied d'œuvre pour satisfaire leurs doléances. Ce jeudi 29 avril 2021, le ministre de l'Intérieur, M. Antoine Félix Diome, a présidé la cérémonie d'installation du nouveau directeur général de la police nationale. L'inspecteur général Seydou Bokar Diag a remplacé l'inspecteur général de police Ousmane Sy. Pour terminer, le ministre du Développement communautaire Samba Ndiobène Ka entend venir en aide aux familles des bébés décédés dans un accident, dans un incendie samedi dernier à l'hôpital Magatte Lô de Linguère. L'annonce a été faite hier en conférence de presse du gouvernement. C'est la fin de la partie française. Tout de suite, la partie wolof. xibaar yi dañu koy daldi doore ci farbap nguur gi yore seenuk kàddu waaye tamit nekk jëwrin gi nga xamante ni nag mooy saytu mbeeraay ak suqali waaye tamit di ko toppatoo maanaam di toppatoo mbeeraay di Oumar Gueye moom nag kon daal nay addu ci parrainage nekk rek bàyyale gi nga xamante ni nag nemmeeku woon nañu ko ci réew mi laata rek pal yi ñeel njiitu réew mi kon nag moom Oumar Gueye daal nay xamle ne rek lii di parrainage nekk na lu dëppoo ak ndeyu sàtti réew mi nee na daal nay nekk loo xamante ni nag waxtaane nañu ko ci réew mi ci ak penco waaye tamit waxtaane nañu ko ca Ngombalaan di pencu ndaw réew mi moom nag daal nay xamle li ni mel ginnaaw ba nga xamante ni waa ëttu attekaay bu CEDEAO jël nañ dogal ngir rek ñu daal di dindi sàtt bi nga xamante ni mooy parrainage fii ci Sénégal. dañuy wax ci mbootaay gi nga xamante ni nag mooy maanaam mbootaayu seetlukat yi ak saytukatu liggéey yi ñoom nag kon daal nañuy rek amal ab jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñooy taskatu xibaar yi li ni mel kon daal nay xew alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril ñoom nag ñi ngi ñaax jëwrin gi nga xamante ni moo yore liggéeyu nguur gi ak jëwrin gi saytu
liggéeyu askan wi ñu daal di rek gën leen a jox lii di gëdd ñoom nag kon ñi ngi sàkku ñu daal di ñoŋal seenu nekkin ci bërëb bi liggéeyukaay yi. dañuy àddu ci dongo ya nga xamante ni nag ñooy jàngee ca daara ju kawe ju Thiès ñoom nag kon doon nañu ñaxtu ayu bés bi jàll ñoom nag ñi ngi doon ñaxtu li nga xamante ni mooy ñàkkum njàngu waaye tamit ñàkkum jumtukaayu dalal ci loolu nag ci la ki nga xamante ni mooy jëwrin gi yore jumtukaayu caabali di Yankhoba Diattara demoon fa nag di leen nemmeeku ci ndawal njiitu réew mi moom nag daal nay xamle ne rek seeni jafe-jafe dinañu ko saafara. dañuy wax ci jëwriñ nga xamante ni nag moo yore mbiri biir réew mi di Antoine Félix Diome moom nag kon alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril daal nay rek teewe ndaluk njaatigelu yees lu kër takk deru réew mi di rek ki nga xamante ni mooy Seydou Bokar Yàgg kon nag Seydou Bokar Yàgg moom nag moo wutu ki nga xamante ni mooy Ousmane Sy ci boppu makkaanu takku deru réew mi. mbokk yi dañuy daal di ndar keppe xibaar yi ci jëwrin gi nga xamante ni nag mooy ñoŋal dund gi di Samba Ndiobène Ka moom nag kon daan nay rek jàkkaarloog taskatu xibaar yi li ni mel nag kon daan nay xew démb moom Samba Ndiobène Ka daal dina yëkkati ay kàddu daal di xamle ne rek dina jàppale njabootu liir yi nga xamante ni nag ñoo ñàkk seeni bakkan ci lakk ga amoon ca hôpital Maguette Lo bu Linguère mbokk yi foofu la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon cant ak ngërëm ñeel na leen.